salaamaaleykum sama gars yi journée des forces armées démb la woon de président Macky Sall moo ko présidé woon ba mu ca yeggee nag jox na leen ay xibaar ci diir bi mu fu nekk 250% la ñu yóbbu budget défense nationale ba pare ñaax xale soldats yi ne leen bu ëllëgee bu ngeen bëggee bu ngeen joxe ordre ñu exécuter ko instant yi ngeen nekk ay ndaw buñ leen joxe ordre na ngeen ko jëfee Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse nee na Sénégal état bi dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba benn xale dootul jël gaal di génn te mu ngi ñaan force de l'ordre yi ñu jàppale ko ci waaw source aadal ne yéen mës ngeen a gis Sénégal fii ci diiru 2012 ba tey jii CEDEAO jël décision ñu appliqué ko Walf daal ne waaw tekkaaral gi opposition bi nekk ci Ousmane Sonko li muy dund diggante DG ak Sénat gis ngeen ko Cheikh Omar Anne jamono ji jàngalekat yi naan ñoom ñu ngay lijjanti 70% de mots d'ordre exécuté géréw baa ngi dox moom mu ngay lijjanti 94 000 parrainage ngir jox ko Amadou Ba ndaw si Mbuur la dëkk dafa am jëkkër am far wa triyande ko 9 millions mu porté ko plainte ñu yendu jàmm